الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokki jullit ñi ñoo ngi yëkkati waat suñu kaddu di santati di gërëmati di bakkati di kañati suñu boroom subhanahu wa ta'ala moom mi mën ci ñun lu kenn muñul ci ñun moom mi xam ci ñun lu kenn xamul ci ñun moom mi sañ ci ñun lu kenn sañul ci ñun ñoo ngi koy bàkk di ko kañ di ko wéetal di ko kennal di ko seedeel ni amul benn buur bu ñuy jaamu ba keroog ñiy dajeeg moom te jaamu ga ñi yaakaar ci mu mën ñoo jéggal yërëm ñu tabbal ñu ca këram yooyu muy tabbal gaa yi baax ya waaye ñàkk a jaamu googu ñu koy tiit di ko ragal ngir bu ñu dajeeg moom mu yóbbu ñu ca kër ga nga xam ni fa lay duma ña dul woon topp ay ndigalam kookee moom rekk lay doon du doon keneen ba keroog ñi dajeeg moom ñoo ngi koy sant di ko gërëm moom mi nga xam ni moo ñu may woon ñi daje woon ca ajjuma bee weesu waaye moo ñu mayaat ci mbaaxam ñi dajewaat ci ajjuma tey jii ñoo ngi koy dagaanaat ci mbaaxam googu ak ngëneelam yooyu yàlla nañu may ñi teewe ajjuma yee di ñëw ànd ak yokkute ci zahir ak baatin bi jahi sayyidil wujudi wa alimi shuhud alayhi salaatu wassalaam ñoo ngi yee salaat ak julli ci moom soppeem boobu di suñu soppee di sayyiduna rasulullah di ñaan yal nañu ko yàlla doole fayal yal na yàlla doole ay maqaamaatam ak i darajaatam ñoo ngi leen di ndokkeel ci ajjuma ji nga xam ni mooy ajjuma gu mujj ci weer wi ñu nekkoon boobu ba tey di weeru rajab mbokk yi di ajjuma gu bari ngëneel bari ay njariñ bari ay xéewal di ajjuma goo xam ni néew na yàlla delloo ci ab ñaan kon lu waay am ci ay yitte ak i soxla te defe naa ñun ñépp ko am nañu yeesalaat ay ñaan di ko dagaan borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xam ni bisu tay bi bokk na ci nafaxaatam yi nga xam ni da koy dotti ci kaw jaamam yi kon nañ ko taataan nañ ko gatanu nañ ko tàllal loxo di ko ñaan mu fajal ñu mboolem aajo yi mbokki ñoo ngi yëkkati ak njaal di ko jëmale ci suñu waajur bi nga xam ni soxna la woon ci suñu waajuru imam moom it di suñu imam di suñu waajur di bay sëwru di soxnaam soosu nga xam ni wàcc na liggéey barki démb di soxna Adama ñoo ngi koy jaal mbooleem mbokki jullit ñi waaye jiital ko ci moom mi nga xam ni suñu waajur la di ànd ak ñun bërëb bi waaye jiital ci suñu imam yal na yàlla yeesal ci moom jéggal ak yërmande yal na yàlla xaree ko aljanna ak mboolem jullit bu mu fa fekk ak ñu leen fa fekk ñépp bi jaahi sayyidil wujudi alayhi salaatu wassalaam mbokki jullit ñi mënuñoo dugg ci suñu xutba gi ñu doon wax ci langue arab te jiitaluñu suñu réew mi nga xam ni ci lañu tollu fii lañu nekk te kenn ku nekk ci ñun di gis fitna gi nga xam ni saa su nekk rek moo ngi jóg ci réew mi amaana xutba gi bu yamee ci loolu sax ñu gërëm ko ñu yàlla may ñu dégg langue arabe ba
ñoom ñu jël la ñu jot a wax ci langue arab waaye mel na ni tolluwaay bii réew mi tollu amul yitte gu ko gën a far ci képp koo xam ni yàlla nattu na la ngay taxaw ci kanamu nit ñi di yëkkati kaddu gi yàlla gi di jàllale message yonent bi alayhi salaatu wasalaam te doo yëkkati sa kaddu ci fii nga xam ni fi la réew mi toll. mbokki jullit ñi borom bi de subhanahu wa taala wax nañu ba tey te yàgg nañoo dégg kaddu googu ci kaw minbar bi aaya bi yàlla di wax ni wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa na ngeen moytandiku fitna ndax fitna ku koy jéem a taal bu takkee amaana doo ca mucc waaye ka nga xam ne yoonem newu ca mu ngi ci ay yittey boppam amaana moom it du ci mucc te mbokk yi fitna gënta rey injustice ci ab dëkk wala ci ab réew mu amul justice réew moomu na xam ni fitna gu fa taal ña waroon a doxal yoon doxal dëgg atte dëgg nekk ci ak maandu naña xam ni ñooñe réew mu bu tàkkee kenn taalu ko ñoo ko taal te kenn jiitu ci ki nga xam ni nag yàlla dogal na mu jiite réew mi mu war a sant yàlla bu baax wala delloo xelam ak xoolam ci yàlla bu baax wala delloo yàlla njukkal ci jaamam yi nga xam ni yàlla ko tànn ci seen biir te gënu leen juddu gënu leen askan ëpp leen ak njàng amul lenn lu tax yàlla tànn ko ci askan ba yàlla critère bu muy tànnee njiit lenn rekk la mooy machiatum coobareem qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tashaa'u waaye wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tuzillu man tashaa'u kon critère bi yàlla di tànnee njiit mbokk yi di juddu gu rafet ndax am na ñu la ko gën a rafetle du xam-xam bu bari am na ñu la ko ëppale maa ngi koy wax léegi du may dugg di fa saafonteeg sama sëriñ Cheikh Abdoulahi Diop maa ngi koy ziar baax di koo xam ni jàngal na ma lu bari ci xam-xam maa ngi koy wax léegi ma ni ko taxaw ci seen kanam bi yëkkati kaddu lu diis la ci ñun waaye ndekkee mbir mi cooba rek suñu borom la bu doon xam-xam la yàlla di xool am na ñoo xam ni fii ma taxaw ñoo fii taxaw ndax ñoo ñu ëpp xam-xam bu doon gëneel la yàlla di xool am na ñoo xam ni fii ma taxaw ñoo fii taxaw ndax ñoo ñu gën amaana jiite gi ñu leen di jiite sax seen mbaax la yàlla di xool nangu suñu julli kon mbir mi du gëneel cooba rek suñu borom la kon yow mi doon njiit ak njiit goo mënti doon na nga xam ni gënoo ña nga jiite gënoo leen de yàlla moo la tànn te mbokk yi képp koo xam ni dëgg moo la ñor ngay wax dëgg yàlla gi te doo ci tiit doo ci ragal ndax julli dafa war a taxaw ci la Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasul waxoon wa lastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yuhnini wa yunjini duma ragal duma yaakaar ku dul yàlla ndax addurru wa nafu min arrahmani laysa min albidaani aw suudaani ab jullit saa boo demee ba yëg ci sa xol ne am na keneen koy ragal ku dul yàlla wallahi sa njullit des na boo demee ba yëg ci sa xol am na keneen koy yaakaar ku dul yàlla sa njullit des na ki nga war a ragal mu fees dell sa xol ba doo tiit doo ragal ku dul moom kenn rekk la mooy jalla jalaaluhu wa azza kamaala ñun nag ay jullit xaqan la ñu bëgg a doon ci la ñu bëgg a dund ci la ñu bëgg a faatu ci la ñu bëgg a dajeeg yàlla subhanahu wa taala moo tax fas yéene wu ñoo ragal suñu dund yëg ak ragal ci suñu xol ku dul yàlla subhanahu wa taala doy nañu sëkk suñu xol fees na ko dell fees na suñuy bët moo tax dëggam ji bu jotee amul lenn luy mën a téeba luñ ko yëkkati di ko seedeel parparloo taxul ñuy wax
far taxul ñuy wax waaye dañuy wax ngir yàlla moo ñu wax loo ci kanamu ay jaamam dañuy seede dëgg gi nag ngir jëmmam moom subhanahu wa taala. mbokk yi ku ne xam na ni réew mi ni muy doxee jaaduwul, teguwul ci ak dëgg, teguwul ci ak maandu. kilifa nag bu la yàlla jiitalee nga jaboote ñëpp da nga war a yamale ñëpp yam ci yow. ku jalgati yoon ak ku mu mënti doon ak fu mu mënti bokk nga wan ni ko yoon nag lii mooy yoon, jaaral ci yoon bi. waaye lu ñu nemmeeku ci réew mi gis ko mooy ku ànd ak état far ak état sañ ngaa wax lu la neex, sañ ngaa def lu la neex te du mujj fenn. mbokk yi semaine bii ñu génn ñaata nit lañ fi jàpp tëj ci kaso bi. barki Dembo Njaay ab imam boo xam ni xaafisul Qur'an la, mokkal alquran di jàngale alquran, def ab vidéo di wax loo xam ni dëgg la teg ko ci alquran, ni jàpp ko tëj ci kaso bi. te mbokk yi nit taxaw na fii yëkkati kàddu def vidéo am partagé ko ci internet bi ni diw ñëpp di dégg mu ne dañ koo war a rey. lan moo ko ci fekk? ana justice? ana justice anamu? yéen ñi ñuy yebal ngeen di jàpp nit ñi di dóor a ko tëj, ana ngeen? kii bi muy yëkkati kàddu gi fan ngeen nekkoon? ndax da ngeen a génnoon réew mi wala da ngeen koo déggul? ana ngeen? ana ngeen? mbokk yi bu ñu parparloo, bu ñu ni kii laa àndal waru ci wax nangam, déedéet. jëlal yàlla teg ko sa kanam te nga xam ni yàlla moo ëpp doole ci ñoom ñépp. dañu ragal yàlla, na yàlla fees ci suñuy xol, na yàlla fees ci suñuy bët. bu kenn benn mbindeef di fees ci suñuy xol wala suñuy bët ba tax ñi parparloo ci lu dul dëgg. mais réew mi dëgg amu fi, maandu amu fi, justice amu fi. ana kii fan la mujj? lan moo ko fekk ci kàddam googu? dara. kenn ku nekk ci ñun na natt boppam, ndax kenn ku nekk ci ñun bëgg nga nit taxaw def vidéo naan nañu rey sa baay. mbokk yi kan moo ko bëgg ci ñun? te ki muy wax dafa am njaboot, dafa am ay soxna, dafa am ñu ko yaakaar. ana justice? ndax kii lii mu wax gën ta garaaw li imam bi wax ba ngeen jàpp ko tëj ko? kii li mu wax dama ni ba xam gën ta garaaw li imam bi wax ba ngeen jàpp ko tëj ko? ana ngeen? ana justice? ana ñii yabal ñiy dem di jàpp nit ñi di tëje ko dóor? ana ngeen yéen? xanaa déggu leen kàddu? magum jëmm taxaw na fi, vidéo yaa ngi ci internet bi, publiquement taxaw ni président dafa war di rey di tëj. président daa war di rey di tëj. waaw bu ñu doon taxawal yoon de moom mi yëkkati kàddu googu moom la président di njëkk a rey. ndax taal fitna gëntam rëy ngay taxaw en tant que magum jëmm nga ni président daa war di rey di tëj. ndax président ñi muy rey di tëj, waaw moo leen sàkk, moo leen bind ba sañ leen a rey, sañ leen a tëj. justice anamu? kooku yëkkati kàddu googu xanaa déggoo leen ko? ndax moo gën a garaaw li imam bi wax ba ngeen jàpp ko di ko tëj ak ñeneen ñi ngeen tëj. ana justice? jigéen taxawul fii mbokk yi daggal ab saaga képp kuy olof mu daggal la saaga. lan moo ko ci fekk? lan moo ko ci fekk? waa léegi lan moo tax ku farak état sañ ngaa wax lu la neex, sañ ngaa def lu la neex te dara du la ci fekk? tu ko am ku àndut ak état nag sañ ta wax kàddu dëgg. loolu fan la tegu? ndax loolu mooy justice? ndax loolu mooy ak maandu? mbokk yi ndax loolu mooy ak maandu? waaw mais kenn ku ne
sañ ngaa farak ku la neex kenn ku ne sañ nga ànd ak nit la nga doon gis ci moom di ko xaar ci moom gisoo ko nga ni ko fi ñukk di seeti keneen am nga ci droit ndax munoo taxaw ak sa askan dig leen ay dikk su ma faloo dinaa wàññi dund bi ndax dund gi li tax mu seer taxi yi ñuy teg moo ëpp doole moo tax dund gi di seer nga wax ko askan boobu ka lay diglu am ci yow yaakaar jël kartam jox la tey la waalo gën a ay Sénégal yi li ñuy dund ci dund gu seer kenn mënu koo misaal bëgg a faju doo faju bëgg a liggéey doo liggéey mbokk yi ànd ak loolu yépp Sénégal yi ñoo ngi ànd ak seen ngor kenn mësta dégg réew mi tàkk réew mi yëngu lan moo tax réew mi lan la Sénégal yi di génn dund gee seer moo tax ñuy manifesté wu kenn mësu koo gis day métti di san day métti mbokk yi boroom kër yi dañuy sonn di ànd ak seen ngor di ko lijjanti ngir dundal seen njaboot dañuy bëgg a faju du ñu am lu ñu fajoo muy métti ñu koy muñ dañuy bëgg a liggéey di xëy di wër suba ba ngoon jot lu ñu jot di ko liggéey ngir am ci dara te ànd ak loolu yépp mosuñoo génn di ñaxtu lan moo waral loolu mooy jàmm gi ñu am kon mbokk yi jàmm googu tax yaa ngi teg askan bi lu metti lu diis ñuy muñ waaye jàmm googu ngal la moom la askan bi dese soxla wu ñu lu dul jàmm loolu rek la ñu soxla bu ñu xiifee nañu muñ bu ñu ñàkkee nañu muñ waaye jàmm kenn mënu koo muñ ndax lii yépp mën nga koo muñ waaye jàmm kenn mënu koo muñ kon nañ ñu dimbali ci réew mi ba ñu teg fi ak maandu di àtte mbir yi di ci dëgg di ko teg ci dëgg ñi bàyyi parparloo gi yow mi yàlla jiital ci kanamu réew mi dellool yàlla njukkal jaamul yàlla ci jaamu yàlla yi ñeewantalal jaamu yàlla yi yërëmal njaboot gi ci sa kanam te yàlla jiital la te wallahi alazim amul kenn ci ñoom lu dul ni yàlla dina la laaj naka nga jëflanteeg moom jaamul yàlla jox na la kàddu gu mu joxul ay millions yi doomu aadama mu jox la ci kàddu goo xam ni yow rekk yaa ko am sa kàddu féete kaw kàddu ñépp yàlla jox la sañ-sañ boo xam ni xañ na ko ay millions yi doomu aadama ñi nga jiital yàlla jox la mën-mën goo xam ni xañ na ko ay millions yi doomu aadama ñett yii nag ngal la man de wallahi al-azim su ma sañoon nasihata su ma sañoon bis boo dajeeg yàlla moo lay laaj ñett yi ma la joxoon naka nga ko jëfee wallahi di nga ko lay boo xam ni boo noppee yàlla dina la wax ni'mal abdu sant naa la gërëm naa la yàlla may la kàddu goo xam ni tey bu la neexoon boo ko yëkkatee réew mépp dal nekk ci dal jàmm am fitna du am coow du am nga téye kàddu googu ni doo ko yëkkati boo dajeeg yàlla lan nga koy wax lan nga koy wax yàlla may la doole joo xam ni mën nga koo utiliser ngir lan ñi ñuy agressé ci dëkk bi ñi ñuy dogale ci dëkk bi di sàcc alalu jàmbur nit ñi di lor te amul benn sécurité boo xam ni mën naa génn ngir aar askan bi bu fekkee ne nag ay caaxaan moo xew ñu génne armée bu dul jeex ba ngay laaj sa bopp ni ndax armée bii ndekete am na Sénégal ana doole jooju armée bi pour ñan la pour askan bi la kon ngal la nañu delloo si xel yi nañu delloo si xol yi yow mi jiite yàlla moo la jox lu mu joxul kenn ci ñi nga jiite yàlla moo la may lu mu mayul kenn ci ñi nga jiite yàlla moo la sagal ci ñi nga jiite kon ngal la fàttalikul keroog ba yonent bi di sukuraat mbokk yi alayhi salaatu wassalaam yonent bi muy nekk ci sukuraat ruugaa ngay génn waaye lu mu mujj a dénkaane mooy assalaa wa ma malakat aymanukum maa ngi dem waaye maa ngi leen di dénk julli gi nga xam ni mbokk yi ci weer bii ci lu ëpp ci borom xam-xam yi ci guddik tey gii ci la ko yàlla jox yonent bi alayhi salaatu wassalaam
moo tax yonent bi xam gi mu xam dayo julli moo tax ba bi muy faatu ndénkaane mooy na ngeen fonk julli waaye ngal la na ngeen am yërmaane ci ñi ngeen jiite na ngeen am yërmaane ci ñi ngeen jiite mbokk yi dëgg du romb ay nopp te lii may yëkkati wallahi yàlla rekk laa koy seedeel yàlla rekk laa koy seedeel sosuma ci yokkuma ci waxuma ko ngir ak parparloo waaye dama koy wax ngir seede dëggug yàlla gi di ko seedeel ni réew mii ñi nekk di Sénégal yàlla maa ngi lay seedeel ni maandu amu fi justice amu fi injustice totale la ñuy dund suba ak ngoon guddi ak bëccëg kenn ku nekk ci ñun boo xëyee jàppal ni sa benn tànk mi ngi sa kër waaye sa benn tànk mi ngi prison te li ci gën a doy waar ñaata nit la ñu jàpp yoo xam dañ lay jàpp tëj la ci kaso ba pare di lijjanti nag yow lan lañ lay mën a toppee ñaata nit génn di doxi soxlaam ñu ne ko ciixi jàpp yóbbu amul joxe convocation amul joxe dara mais réew moom la ñuy dund jamono ji ci loolu la ñu nekk di dund jamono ji mbokk yi léegi nag ñu ne kenn du wax fan ngeen ko teg yàlla ñàkk na lu ne ci réew mi nag waaye ñàkkagul ay jaamam yoo xam ni bu dëggam gi jotee dañ koy wax ci kaw ñëpp di ko dégg ñàkkagu ko ndax moom xam na ni jaamam yooyu tiituñu ragaluñu xofuñu ku dul moom te jaay nañ ko suñu bakkan bu yàgg injustice bi fi am mbokk yi jéggi na dayo ñoo ngi koy ñaawlu ba fu ñaawlu yam ma ngi koy ñaawlu di wéyal waxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ni moo fees suñu bët fees suñu xol yaa saydi ya habibi ya rasulallah maa ngi lay seedeel ni yaa waxoon ni ñu ku ci gis ci yéen lu ñaaw lu bon lu ñu sib boo ko mënee faj ci sa doole faj ko mu jege fi wallahi ñoo ngi lay seedeel ni bu ñu amoon kattan gi dinañ ko saafara nu mu gën a gaawee waaye nag am nañu koo xam ni kattanam tëlawul dara muy yàlla te kenn moomuñu nag ci suñuy allahumma di ko tàllal loxo kenn moomuñu ci waaye li ñu mën maa ngi lay seedeel yow yonti yàlla Muhammad nii li ñu mën li mooy yëkkati suñu kaddu dénoncé li nga xam ne nii du dëgg du yoon ñoo ngi koy wax te tiituñu ñu ragaluñu ñu ko dul yàlla ñoo la koy seedeel ñoo ngi feeñal suñu nakkar ak suñu mettit ci lii nga xam ni ñu ngi koy gis ci réew mi muy ak tooñaange goo xam ni nëbbuwul lakkuwul ak parparloo goo xam ni nëbbuwul lakkuwul ñoo ngi koy seedeel yàlla di tàllal loxo yàlla di ko ñaan ñi nga xam ni seen yitte seen bëgg-bëgg seen mébét mooy ak maandu di dox ci réew mi ak njub di dox ci réew mi parparloo jeex ci réew mi ñi nga xam ne seen yitte loolu la yal na leen yàlla kattanal yàlla na leen yàlla may ndam ci lool yàlla na leen yàlla dëgëral yàlla na leen yàlla sàmm yàlla na leen yàlla aar ak fu ñu mënti bokk ak fu ñu mënti nekk ñi nga xam ni nag taal fitna ak injustice ak tooñ jaamu yàlla yi la ñu nekkee suba ngoon guddeeg bëccëg jaamu yàlla yi am nañu borom ñu ngi koy kalaameeg yàlla subhanahu wa taala moom mi mën a atte yan na yàlla atte wa dammiran kulla a'da'in tudurru bina qabla al-wusuli lana ya Allah ya Allah wa dammiran kulla a'da'in tudurru bina qabla al-wusuli lana ya Allah ya Allah yassir lana jami'a ma yanfa'una wa kuffana jami'a ma yadurruna awsil lana ya rabbi kulla khayri wal takfina ya rabbi kulla dayri yaghfiru Allah lana wa lakum wa li sa'iril muslimin qumu ila as-salat